dégg 3 heures du matin la daane ji 3 heures jëm kët heure 3 heures 3 heures la ay ñaari ay tour moom ba mu daata ci dafa ñëw tour ba mu touré ndox yi kër yi te jéere ndox diggante kët heure du matin nag ci la daane kër yi ci la bombardé kët heure du matin la bombardé daane kër yi 3 heures du matin ñaari tour ñëw na yoo xam ne doona romb ndox yi fees deel ñëpp yow kenn nelaw laa nga da barbari kenn nelaw waaye kët heure juste la daaneel kër yi benn xànq ka daaneel pom lii métti na boobu ba léegi nag ñoo ngi nii toog